këpp alal gi nekk ci réew mi buñ ko xayma woon yëpp ay milliers de milliards la loolu rek mënoon na régler xëyu ndaw gi loolu rek mënoon na régler paj mi loolu rek mënoon na régler mbayu ndëkk bi loolu rek mënoon na régler tali yi ndox mi courant bi loolu rek mënoon na régler lépp loo xam ne ñu ngi koy jooytu fii la ñuy këpp mu waroon dem ci lii ñu jaarale ko feneen ay nit yor ci ay milliards denc seen xaalis ci ay banque fële ci réew tugal yi tabax seeni immeuble biir Sénégal ci alal goo xam ne alalu mbooloo la buñ ko réglé woon rek tey kenn dootul toog di jooytu yenn yi. ay Ousmane Sonko moom da mi ngi wax mel ne ku ci amul part de responsabilité wallaay Hajib Ousmane président mu sell mi naa de Sonko mandik moo di naka yi tey ba yaa ngi ci jàmm naka madame 2 ak madame 1 nun def ñu ngi ci jàmm rek waaw góor ñoom nooy déggee gone yi ca petit ba ca Grand Palais ak Kër Jomaay maanaam nga petit Ousmane Sonko ak petit soxna sunu yaay Khady Mbosane Faye ñu ngi ci jàmm ba wexul moom naka Jomaay num def moom watu naa boppam bi jaxasoo na fa nii di xanaa coiffeur ba daa tukki looloo ma la de yaa ngi ci jàmm am nga 2 minutes sa temps président Ousmane Sonko am nga daay aji merci beaucoup damay situer responsabilité yi te je pense que lii xew d'après bi ma lire les 57 pages du rapport occidental de Cour des comptes da nga ci xaw a am part de responsabilité xam na parce que président Ousmane Sonko keroog ba nga xamee ne takk nañ sunu ndigg ciikar yi wuti palais ne dañuy dem delloosi ji Ousmane Macky Sall yow mii yaa ne kenn du ko fi delloosi ne nañ ko bàyyi mu jeexal nga ne yow yaay dangay jaay démocrate dangay jaay respecter les lois et les règlements en vigueur nga ne yow yaay dangay jaay patriote ak dangay pacifique keroog mënoon nga noo baax ñu jàmmaarloog moom dem delloose ko buñ ko defoon yépp ba moo tax ma ne la am nga ci plein de part de responsabilité gis nga rapport bii nag génn li ma ci bett rek mooy le fait que les chiffres sont plus scandaleux que niñ ko xalaate woon et loolu c'est normal parce que nguur gi bañ demee ba xam ne yow mii kat nitu dëgg nga lépp loo xam ne danga koy wax te dangaa fas yéene jàmmaa doog moom pour intérêt wu réew mi fexe nañ ba lu bëree bëri yëgatoo ko woon te loolu la ñuy doog a yëg nii loolu c'était normal mais ni ma mënee woon taxaw démb sama waaj bi ma waxee ma ne mën naa teg ku ma tegal kaam ñemewuma wàcc sama alali bopp na du ma jël naam dara loo xam ne état nga ci nekk parce que xaw ma du ma jël alalu jàmbur na waaye ñëwuma waatas li ma ñëmuta waatal sama bopp na du ma jël alalu jàmbur man ñeme naa koo waatal Ousmane Sonko ne du jël mukk loo xam ne si alalu askan bi la te noonu ma ñemee waat loolu te xam ne danga ko teg ci njub ak diine ak l'islam li ñu dox ak ragal yàlla noonu laa mënew taxawee waat ne doo wax mukk lu la leerul te tey jii wallaay Achim démb ci ngoon laa ko waat tey jii la ma raison la ma l'histoire jox raison na lépp nag mën naa waat ne lépp loo mës a génn wax ko ci niñ doon yoree alalu réew mi niñ jàpp le politique ko doon def man jàpp daana bu ñu fi yàlla bàyyeeg bàkkaan képp dina dox ba yegg ci loolu xam ne àlayaagi ma ñëw nag ci Macky Sall ak ñi ma àndaloon ndax kulunaa yi day dañ leen di taxawal di leen faat ñoom nag mérité wuñ loolu lii nga xam ne rapport yi révélé nañ ko te rapport yi confirmé ne ce sont des kulunaa financiers rapport yi confirmé ne ñoom ñooy les vrais ennemis de ce pays rapport yi confirmé ne ce sont vraiment c'est vraiment une trahison envers le peuple sénégalais li ñuy ñaan rek mooy
buñ leen teg ñoom li ñuy tegoon jël nit dëkk tëj lépp luñ seen àq ak seen yelleef nañ leen ko respecté tëj leen tëj gu élégant nag buñ ci ne damm caabi jet da nekk tëj bu élégant tëj bu jaar yoon boo xam ne lépp day leer nañ ñu ne Macky Sall moo doon président moo def lii moo def lii jugé nañ ko def nañ ko trahison na ràpp tëj ki ci topp Mame Mbaye Niang 80 nangam milliards nangam ak nangam fii la dugg nii ngay def da ngay fay nangam caution bi nangam la extra bu ko def ñu ne ko ci kaso bi ràpp te fas yéene nag dem ci seen kër yi gëm naa ne xam nga ko nekk say révélation ñu ne révélation yi ñu am na ñoo xam ne seen xaalis ñoom muñ ko woon a def ci ay banque tellement que dafa bëri woon ñii ci ay saaku lañ ko defoon ñii suul ko ci seen kër yi ñuy defar ay pantre prévoir ay pantre ci seen kër yi pour alal ji ma ne bu jaree ñuy def mandat de perquisition dugg ci kër yi wuti caterpillar wëlbati kër yi xool ndax suuluñu ko ndax defuñu ko ci plafond damay ko de nag nan ko def ndax là c'est vraiment scandaleux fii ngay gis gone gu sénégalais bu am fit ba dee romb fii building administratif teen naan ay suñu building bee rafet ah yaa nax sa bopp da am fit moomatoo ko Macky jaay na ko man de personnellement gouvernement bii fi nekk je pense que fii ba 3 ans mën naa leen a muñal réduire le coût de la vie que ça prendra du temps je comprendrai mun ma ko woon comprendre mënu woon mën a état de grâce bi ma leen mayoon dafa jeexoon man ba avant may lire rapport 57 pages du rapport mais depuis bi ma ko liree ba léegi maanaam d'ici 4 ans je comprendrai bu fekkee ne li ngeen ñu diggoon defu leen ci dara parce que si vous réussissez jusque là may wax ak yéen d'après li ma lire si vous réussissez à fay des factures fay des salaires fay arrière yi ngeen ameloon cultivateurs yi yenn opérateurs yi vraiment gëw mën a sax seen njàmbaar la ndimbalu yàlla suñu borom la mais damay wax ne seen njàmbaar la ak seenu capacité à trouver des solutions et là dalal na sama xel parce que lii pour man genre test la ex à ce niveau boo xam ne si day yàq gi nit ñi yàqoon réew mi ngeen ñëw pendant 10 mois salaire yi manqué wul bourse yi manqué wul ngeen dem di fay ay arriéré non seulement mais di financer ay projet ak ay yeneen ak yeneen ça veut dire que yéen ay vrai jàmbaar ngeen te bu ngeen fekkoon réew mi ci condition yi ngeen ko fekkoon yi ngeen ko waroon a fekk dans des CNTP vraiment kon Sénégal heure bii ñuy wax ak yéen romb na fii ñu nekk mais je vous dis bravo et courage hein. Je vous encourage et moi personnellement j'attends rien de vous ci 3 ans yi di ñëw je le dis et je l'assume te yàlla xam na ne kenn du ma fekk ci 3 ans yi di ñëw ak lu mën a am kenn du ma dégg may jooytu quoi que ce soit ci maanaam liggéey ngeen ko liggéeyu leen ko def ngeen ko defuñu ko def leen ko parce que là maintenant rapport bi ma lire am na ouvrir na ma les yeux et permettre na ma xam ne vraiment lépp lu ngeen def rek seen jàmbaar la ak ndimbalu suñu borom mais du condition yi ngeen di fekk ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yàlla yéen bi oyof donte du oyof yoon bu diis ngeen yenu waaye suñu borom bi suturaal leen et it may Sénégalais xolu muñ xolu yërmande xolu tamit gis comprendre ce qui se passe réellement dans ce pays bañ mën leen a muñal lu bëri bëri di appeler aussi le secteur privé ñu comprendre wallaay agi béy naa Ousmane Sonko doona gi moo xorom rek ndel jàpp na la nag ndel jàpp na la daal